jërëjëf yaa may yalu mufala wada hazani izlasu min qadati dunya ingkana yasu dunfi Okay, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bés bi tey sant yàlla rek ndax itam ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa fi mu ñu toll rawatina ci ndaw ñi kon bés bi ku ko gis rek jëru laaj di loo xam ne itam daayira Masaalikul Jinaan moo koy taxawe wala boog moo koy taxawal ñuy parafito di ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mi nga xam ne moo fi nekk ak Sëñ Tuubaa yàlla guddal fanam te yokk ak tawfeex ci barkeem lañ koy defee ak ki nga xam ne moo fi toogal xalifa Baye Fall ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan yàlla ñu yàggal leen fi lool waaye di sant ki nga xam ne mooy jawrinu daayira ji muy Serigne Djibi Sarr ak ñoom Modou Sow Ibrahima Tine ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo topp ci ñoom rek bu ci ustaas yi nga xam ne ñoo ci ne bés bi itam di bés boo xam ne daayira ji am nañu yéene ak fas goo xam ne dañ koo bëgg a saxal ndax itam gis ngeen niñ ko defee to ay tuut tànk kese lañ def ci seen pasteef seeni dërëm seeni ñaq bàyyi seen liggéey bàyyi seen métier bàyyi seen njàng lépp te Sëñ Tuubaa tax kon muy doon yawmu dikra li Cheikhil Khadim wa qasaidi muy bésu fàttaliku Serigne Touba ak xasidaam yi loolu bokk na ci luñ gën a neex ndax àddina ji liñ fi ut lu ne liggéeyal Sëñ Touba rek a tax képp ndax moo ñu sauvé loolu moom ñëpp xam nañ ko kon loolu bokk na ci luñ gën a neex ci bés bi moom murid waa Sangan waaw loolu di lu rafet ndax itam ñun ñëpp ay mbokk lañ te itam suñ digganteeg ñoom it daa am li fa yàlla ji nga xam ne sunu mag yaa nga fay sëy waaye seen doom yaa ngi ci biir dëkk bi di sëy nga xam ne islam boole nañu bu yàgg waaye itam coutume boole ñu ay relation boole ñu njàng boole ñu dëkk boole ñu langue boole ñu waaye itam Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar ñu bokkatu duñ ko séddoo mukk boole ñu kon loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax di ñaan yàlla itam mu dem ba ñoom ñu aaye tuddewaat ñu ko jërëjëf. waa jàpp ci rek ndax ñun murit mënunoo am lu gën a kawe Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax daane Cheikh Abdoul Ahad bu mosaan a fekk nit ñi kuréel di jàng xasaayid yi day naan ndok ba ma ko fekkee maam ba mu ci bokkee
kon bi mu ñëwee tim li mu wax mbir mi leen la rek i'laa kalimatillahi al-ulya mooy kaweel alquran kaweel diine li nga xam ne moom la fi yàlla santaane moom daa waxaatoon ne itam képp ku bëgg sëñ Tuubaa am nga tawfeex te loolu moom sëñ Tuubaa ko wax lu am la newaat ne ñi nga xam ne nag ñooy nabi ci xasiiday sëñ Tuubaa ñoon xaas lañ am xaas mooy ak jagle mooy ñun ñi sëñ Tuubaa ñoo xam ne fa sëñ Tuubaa dem itam fu man di dem fa leen di yóbbuwaale demoon na ak ziyaar fee njaareem ci bayti bu Cheikhul Khadim am benn taalibe bi ñu fay wax ndongo nga xam ne daanaka ci loxoom lañ bàyyi lépp ci jaar jaayu sëñ beeg ñoom seen daa ne woon ne sëñ Tuubaa daa woon ki ñuy wax Baay Rijaal mooy kenn ci mag ñi nga xam ne mag yi sëñ Tuubaa moom la mujjee seexal bu mu juumut wala boog moom la dajale woon ne leen li fi nag bu jeexoon sax danañ ko tasaarewaat waaye Baay Rijaal day am daa ne woon da ko woon ba mu ñëw ci pencim njaaram ne ko ndax Rijaal xam nga may kan mu ne bëggoon nañ koo xam de mu ne ko man maay alquran moom Sëriñ Tuubaa moo wax loon man maay alquran sëñ Tuubaa ko wax te loolu leer la newaat ko ne ndax xam nga fan laa dëkk maag say ñoñ mu ne bëggoon nañ koo xam mu ne ko man jannatul firdawsi mooy sama dëkkaale kon loolu laay ñaanal ndaw yii ñu sax ci tan xam ne sëñ Tuubaa lim leen dig mooy falahum diyaar wasta janna ñi nga xam ne ñoo may liggéeyal la sëñ Tuubaa wax yàlla préparé na leen ay kër ca digg àjjana mooy àjjana yu gën a neex ca àjjana yàlla nañ ko am kon jërëjëf ñu ngi sant waa Samel gépp sant waa Ngunjaan di ñaan yàlla lii gën a bëri gën a kawe ndax lii rek lañ bëgg ndaw ñi itam lii lañ bëgg yàlla na leen ci yàlla gën a xiirtal ci barke sëñ wa jërëjëf sa jërëjëf Mouhamed Mouride gis nañ ni nga ci sonne itam yàlla na la yàlla taxaw gën a jàpp gën laa jàppale bu baax a baax jërëjëf waa kay لسالحين من الخيرات يا الله واسلكنا نظرة وقنا زللا وارزقنا نواسطا يا الله ودمر كل ما نظلم نصلهم وهب لنا كل ما نحتاج يا الله وكن لنا كل ذي سعر وذي عرض ويسرا كل ذي تعسير كون لنا هم لنا زايد لنا بدنا وهب لنا رشد والتوفيق يا الله
ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا خاسما بكل ما لك وناجنا من بلايا دار يا الله والأرض مقرم والبرد مقصرم والكد يدام غر وبر ونهب كربة نعم ضلالة هرج والهم يدام وهامة وعطايا دارة زلل والنفس والحسب ثم الحسب يدام وغلة المغدنون المرض ثم الجزاء والنقصان يا الله ومن غديوة دنيا ثم آخرة ومن فتوحها إلى الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى عظيم الثواب الأمر يا الله إني سألتك خلقا قاسعا متواضعا وهما كثير النفع يا الله إني سألتك خلقا قاسعا متواضعا وهما كثير النفع يا الله إني سألتك خلقا قاسعا متواضعا وهما كثير النفع يا الله jërë ngeen jëf waa daayira Ansaarud-Din Farokh Ngoundiane jàng mi neex na pastef yor na dëppal gërëm Cheikh Khadim waaw jàng mi neex na lool te ànd na ak pastef mu mel ni dañoo mën a continuer fasal liggéey bi rek ndax temps bi moom ñuy xoj te daa mel ni li des ci programme bi bëri na lool waa ñu dogal waa daayira Ashabul Janna mun naa faar waaye ñoo ngi dalal suñu mbokki daayira Nuuru Daarayni bu sew xaay waaye daayira Ni'matu Rabbil Alamin bu Touba Ngourbane ñoom tam ñoo ngi leen di dalal bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen masawu naaj bi ndax tàng na te yoon wi sori na waaye ñu ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu waay sàq ci ak jéego rek yal na suñu borom sotti gi yiw boo xëjul diggante asamaan ak suuf te barkeel ko barkeel borom Tuubaa xasida yi mu mel ni daaira ashaabu janna bu naafaar bu noppee daaira saadatu daarayni bu Tuubaa càngaay moom moo war a yéeg ñoom mën nañoo waajal insha allahu rabbi muy daaira saadatu daarayni bu Tuubaa càngaay kon daaira ashaabu janna Tuubaa naafaar bismillah Allah
قالوا لي اركن لي وبسرادي لو جوارك لكل قالوا لي اركن لي وبسرادي Seydina Lamine ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ñoo ngi lay sant mu di. di la laaj rek bés bi nga xamante ne moom la sax waa Massalikul Jinaan def. waaw mu nekk bés bu rëy di leen laaj rek ban njàngat ngeen ci am ak ban yëg-yëg ngeen am. waaw ginnaaw bi mu la nuyoo sant mbokk yi mu ñu seetaan ana waa Massalikul Jinaan taxawal bés bi nga xamante ne muy journée xasida ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax nga xamante ne moom taxawaay bi mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne ñooy addo waa Samel ak ñi mu àndal ci liggéey bi wax dëgg dañ koy taxawu chaque année mu nekk journée bi nga xamante ne dafa bokk ci yëngatu yi nga xamante ne daara yi dañ koy taxawal ci année yi wax dëgg mu nekk bés bi nga xamante ne am na solo lool wax dëgg ñoo ngi ciy sant suñu borom bu baax di tàmbalee ci suba si nga xamante ne wàcc nañu ay kaamil def ci ay durus xasida waaw. ñu gis ne da ngeen ko tuddee aussi waa Sangane. waaw ñu ngi ko waaw dañ ko tuddee suñu mbokk yi waa Sangane yi nga xamante ne yàgg nañ di jëflanteeg ñoom ci lu mel nii wax dëgg ñu nekkoon nit ñu baax yi nga xamante ne tamit dañoo amoon ko lool wax dëgg si yàlla ñu nekkoon suñu mbokk yi nga xamante ne tuddee nañ leen bés bi wax dëgg buñ ca demee di leen ko yégal wax dëgg dañoo am ci lu kawe seen jot wax dëgg di ko rafetlu bu baax a baax mu nekk journée bi nga bu ñu ci teewee ba ca suba si ba léegi wax dëgg si yàlla ñoom ay jàmbaar lañu wane nañu seen mbégte ak seen i pasteef wax dëgg ñoom moom daanaka mu mbaa Massalikul Jinaan amuñ seen fay mu nekkoon li nga xam dañoo bokk ci liggéey dañoo bokk liggéey bi wax dëgg ay mbokkum taalibe yi wax dëgg yu am pasteef ci liggéey bi wax dëgg. ñu lay laaj ñu bëggoon rek nga wax ni ana lan ngeen soxla li nga xamante ne man ki ngeen am maa ngeen bëggoon sax ñu jàppale leen si. daayira yi de comme niñ koy waxee daanaka liggéey suñ bi moom dañ ciy dem ak yéene rek wax dëgg man gi nekk fi te ku xool journée bu mel nii nga xamante ne moom ay moyens la laajte ndax lu dalee démb ba léegi ay nit ñoo fiy taxaw di yëkkati ay matériel li koy jël ak li koy yóbbuwaat ak foo ko jëlee tamit dina am li nga fa bàyyi waaw ba ci xiwal yi yëpp ak ci moyen daayira yi nga xamante ne toujours dañuy déplacé wu di ñëw lu mel ni oto ak moyen xaalis yi nga xamante ne moom la ñuy taxawoo bés bi nga xamante ne bari na ay daayira yi nga xamante ne dañuy sori ci wàllu empêchement mooy déplacement yi ay moyen bi walaay di daanaka moom seen pas-pas lañuy demee ak siñ bi. macha allah walaay. ñu bëggoon rek xam tey ana lan ngay gën a ñaax xale yi nga xamante ni yéen nga bokkal ñoom nga bokkal la liggéey. walaay maa ngi soññee mbokki taalibe yëpp ñu gan ci góorgóorlu ndax yoon bi dafa nekk yoon bi nga xamante ne moom lu ne di nga ko ci daj waa dëgg ndax ki ko taxawal muy Serigne Touba yaakaar naa bàyyi woon na njabootam bàyyi alduna yëpp jublu ci suñu borom nga xamante ne ba nattu yi yëpp daj na ko daanaka looloo tax képp ku ci yëngatu di nga dégg lu ne di nga daj lu ne di wante bañ a gëstu rek te walaay képp kuy gëstu doo raw kenn. macha allah jërëjëf Seydina. walaay amiin kontaan nañu bu baax a baax di tuub bu baax xam naa dañ ñoo pet lool dañoo nekkoon ci activité yi. maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér waaye ñun ñoo njëkk a kontaan yëg-yëg bu rëy laa am yëg-yëg bu rëy laa am ndax boo xoolee tey ci subaak léegi ba niñ fi nekkee ba léegi kenn merewul sa morom ku tooñ sa morom jéggalu nga ko ñuy ñaan yàlla gën ñoo yëkkati ci kaw ci kanam barki Cheikh Ibra sutura ak teraanga fu woñu saawal baawal ñi ko fekkee tey ren yàlla ko kenn wutu doy ci barki Cheikh Khadim te atawata nit waaw murid
programme bi moom journée xasaayid di ñu def lu dul di si kontaan di rafetlu bés bu baax a baax di gërëm xale yi di leen sant gërëm boo xam ne nag am nañu commencement waaye amuñu fin ndax boo gisee tey ay xale yu ndaw tout tànk yi suñu doom yi taxawal bés bu mel ni si xasaayid Sëñ Tuuba amuñu seen pay dañ leen di bàyyi ak yàlla ak Sëñ Tuuba mi nga xam ne moom lañ koy def ndax xale yi ay jàmbaar lañu xale yi ñu ngi ci xasaayid guddi ak bëccëg même bu ñu jàng jee école sax bu ñuy teg seen kaye yi ñu ngi ci xasaayid guddi ajjuma xale bu ndaw boo gën a tuute bu la restalee xasaayid nii teere yi rek dangay daanu sax te mu nekkoon loo xam ne lu jafe la woon kon buñ ko amee suñu doom yeeg suñu setaat yi bay organiser yu mel ni duñu am lu dul bég ci kontaan ci di leen ñaanal yàlla mi nga xam ne moom lépp am lépp fu ñu bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yeggal yal na leen Sëñ Tuuba fayal boppam bés bi yàlla gunge leen ñu dem ba nga xam ne dañ fiy rey ay nag yàlla am na ko mun na ko yal na leen ko yàlla defal ànd ak gudd fan nag ak wér fekke ak tal yokku ba yëg ko si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom sang-sang yi jërëjëf Sëriñ Tuuba. xanaa sant leen rek di leen ñaanal ñu yokku ba yëg ko dañuy naan nag mbiru Sëñ Tuuba bari gu diw la ku gën a soobu rek gën a niin yal na yàlla téye leen boppam Sëñ Tuuba fayal leen boppam maa ngi leen di ñaanal nag li ñu sumb ni yal nañ ko eggale si jàmm eggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin xale yi nga xam ne tam ñoom la ñu jiital nañu gën a góorgóorlu njiit dafa metti di nga déglu la metti di nga gis lu la metti waaye dangay muñ nañu gën a góorgóorlu gën a jàpp seen loxo mu gën a dëgër yal na yàlla lafal leen cat yàlla musal leen si musiba ak balaa ñoom ñëpp ñoom laa ñaanal waaye nag ñi jiitu dañoo gën a sonn gën a déglu leen metti waaye nag yal na yàlla lafal leen cat bu ñu déglu mbiru Sëñ Tuuba du jëm gannaaw kanam rek lay jëm bu ñu déglu bu ñu geestu na jëm kanam rek comme yoonu Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba nag bari ko diw la ku gën a soobu rek gën a niin yal na yàlla lafal leen cat. Gario Paulen Goro waay masha Allah waa kay di la delloo nuyu baax a baax di la ziar. di la
Massalikul Jinaan ñi nga xamante ne yaa leen yar fii ci daayira bi ba yàlla dugatee ñuy def événement. waa kay ñu ngi ziare waa dëkk bi yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ziare waa daayira bi di ci jël jawriñ bi ak ñi mu àndal yëpp barki borom Tuubaa di leen ñaanal jàmm te di sakku ci ñoom ñaan bu baax daayira bi ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ci jéem ba yàlla suñu borom matériel suñu yéene ak seen yéene ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu kawe seen i njort ci li ñuy liggéey te barke leen bu baax bi leen Moustapha murid wax dëgg ne buñ naree yaatal suñu mbégte fii du fi xej waaye nag li ñuy wax rek mooy sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax sant nañ waa dëkk bi nag nga xam ne lépp lu ndaw jàpp ba mu réussir waa dëkk bi ñoo ci jàpp di sant mag ñi ndaw ñi góor ñi ak jigéen ñi wax dëgg ne daayira bi am nañ ci mbégte bu baax ñi fi teew ak ñi fi teewul sant nañ bu baax a baax a baax wax dëgg ne am nañ ci sant bu baax a baax waaw kay xam naa loolu nag dinaa ci lot lool ndaxte ñoom ñoo xam ne ñu tuddee leen waa Sangane waaye loolu li ma ci mën a xam rek mooy que pas-pas la liñ ko doon waxee nit ki bu amee pas-pas am paas dara jomb ko kon dañuy jël doole sant waa daayira Sangane ndax seen mat ak seen pasteef ak seen bëgg-bëgg ak seen bëgg daayira bëgg xasida ak bëgg borom Touba mi borom xasida yi moo leen yóbbee lii kon ñoom dañu di ñaanal suñu borom fi ñu bëgg egg ñoom suñu borom egg leen foofu liñ seet nag boo ñoom waa Samel jël leen tudde leen daayira bi ñoo ko xam yéen saa borom tam defal leen li kawe seen njort bi jaanu Mustafa alayhi salaatu wasalaam waaw loolu ñoom rek lañ ci am xanaa di sant di wax rek ne diine li moom da cee gan journée mel ni ndax dina rafetal njortu ñi nga xamante ne amoon nañ yéene ak si te àggaguñu muy ndaw ñi nga xam ñu ngi fett ci ginnaaw waaye dama ci lancé benn message rek leen wax ne lii nekkul ne pour ñu koy def ngir xumbaay waaye dañ ciy def ngir njël li nga xam ne gis nañ ko ci xasida yi te di ko dund ci xasida yi moo tax ñuy woote lii nga xam ne dañuy woote dëkk yi wër yëpp woote fii ay daayira yi nga xam ne ñu ngi dund ci tund bi yëpp kon ndaw ji ci nekk di ci yëngu war nañ ci def Pastef bu baax a baax jàppee ko lu dul ay fo waaye jàppee ko dëgg te la tax yàlla saa borom def ci barke ñu ngi tuub baax ci kàddu yi nag xam nañ lotti nañ ci waaye sant nañ bu baax gërëm nañ leen di sant waa dëkk bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Njayneno Ay taxaw ay taxaw de Demen xaadi ay taxaw de waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal kulu koo xam ne ñëw na fi teew na fi ngir suñu jëmm waa Samel rawatina gan yi ñuy sant gan yi bu baax di leen ñaanal
bépp jéego bi nga xamante ne rek def nañ ko jéego nañ fu ñu jóge ba fii nii ñu ngi lay ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal leen ci aw yiw parce que nag lii dafa neex parce que nag bés bi réussite boo xamante ne foo ko takk rek weesu na ko to dama ci remarqué yu bëree parce que remarqué naa ci ay booloo bu baax ak bëggu daayira bi gis nañ ko ci ak takku ak farlu gu mat sëkk bi nga xamante ne ñi seq daayira bi def nañ ko parce que boo xoolee béréb bi maanaam boo xoolee béréb bi nga xam ne ñëpp ñëw nañ teew nañ même ñi nga xam ne seen bëgguñoo teew sa ñu ngi woote ay téléphone te loolu am na solo bu baax a baax waaw am na solo bu baax. loolu lu ko waral mooy gi lawal diine rek parce que alaqaat yi nga xamante ne moom la ñuy rabtu diggante waa Sangane ak kii nii mooy relation boo xam ne relation bu rafet la parce que organiser benn daayira bés bu toll nii tudde ko waa dëkk rek waa Sangane lu rëy lay def ci ñoom rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo jël suñu bés bi lu rëy la ci ñoom daal lu rëy la ci ñoom ñun. ban ñaax ngay ñaax xale yi nga xamante ne. presque gis nga ne sonn nañ ci loolu. parce que loolu moom li ma ciy dolli rek mooy sant waat yàlla bu baax parce que li ma ciy ñaax rek ñun ñëpp ñu jàpp parce que man du ma fay keneen du fay yàlla mooy fay te képp koo xam ne moom. yaa ngi def ngir yàlla moo lay fal rawatina sëñ Touba ñi nga xam ne moo ñu boole waaw moo ñu boole waaw kay incha allah. waaw dama lay delloo ziar rek avant tout d'abord di la sant bu baax a baax ci sa liggéey bi nga nekk di la delloo njukkal xam ne journée bi tamit organiser nañ ko ci jàmm ak salaam am nañ ci kontaante bu baax a baax ak mbégte tamit wax dëgg fa yàlla journée bi moom macha allah moom alhamdulilah lépp luñ ci doon ñaan yàlla suñu borom yàlla defal nañu ko ci barke Seydina Mohamed. waaw loolu moom mënta ñàkk ndax Olof Njaay moom daa wax ku bëgg dara da ngay def dara to yoonu suñ Tuuba moom day metti rek waaye fu muy mujjee day neex loolu la metti woon na nag waaye sant nañ yàlla bu baax daal parce que lépp mat na waaw. mu gis ne da ngeen ko tuddee waa Sangane ana lan la njeexital la war a indi ci seen diggante. waaw loolu moom pour man jàmm rek laa gis ci diggante bi. parce que loolu ñuy def noonu day tax ñu ànd bi gën a dëgër waa jàmm ji gën a yaatu daal xamante bi tamit gën a yaatu pour man loolu moom maa ngi koy rafetlu bu baax a baax di ci am kontaante bu baax a baax di ziar tamit mbokku soxna yi nga xamante ne ñoo nekk ci waañ bi démb ba léegi sonnuwuñ benn yoon taayiwuñu tamit di leen ziare bu baax a baax di leen sant di leen ñaan yoon bi moom amul bàyyi moom amul bàyyi dañuy góorgóorlu rek te yàlla rek tax dina baax incha allah mbokku góor ñi tamit yal na leen yàlla defal li ngeen bëgg lépp li ngeen ci sakku rek yàlla mottali seen yéene bi ak ñu nekk ci waañ bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ziyaare bu baax a baax yoon bi moom wax dëgg fa yàlla amul tànk ginnaaw daal li ci des moom yàlla na ko yàlla mottali ci jàmm ak salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah
Sëñ Modou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di la ñaanal jàmm di ko ñaanal mbooleem jullit ñi rek tey suñu xol yi dañoo sedd ndax maanaam nga woote ñuy wuy si la daa yombul ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax nag lii maanaam daa doon sag si ñun ndaxte yàgg nañ di demal nit ñi kon suñu wootee tey jii nit ñi ñëwee nii dañ koy sante yàlla di ñaanal suñu jawriñ yi it ñu yàgg fi lool ànd ak wér ñu yàgg di ko féeteeg ñoom yow it nga yàgg fi lool suñu xol daa seddu lool sax ñu ñaanal mbokk soxna yi itam yal na leen yàlla taxawu ndax ñoom it jàmbaar lañ ci liggéey bi ndaxte boo xoolee démb liñ fi nekkee di defar baas yi ñu ngi ci waañ bi di toppatoo li ñuy togg ak li ñuy naan ñu nekk ci taayiwuñ ci benn yoon nag waa kuréel gi it maa ngi leen di jaajëfal bu baax ndaxte ñoom ay jàmbaar lañ ci liggéey bi moom jàpp nañ ci bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal waaw. gannaaw yàlla sunu borom santala seen pas-pas la ak seen pasteef ndax buñ ñu nampataloon ci lii duñ ci mën a dund kon noo ngi leen di ñaanal sunu borom santala gën leen barkeelal ñi dem yàlla yërëm leen ñi fi des sunu borom gën a wéral seen cër waaye te gën a barkeelal leen ba naal gi am yëpp ci ñun yal nañ ko yëgale te yal nañ ñoom ñu fekk ko. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد كل عرب وعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم mbokk jullit ñi kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay ju sel ji nga xam ne Sëñ Tuubaa lañ ko tudde te moonu tax a jóg di jiital ci nuyoo gi kilifay dëkk bi di imaam Maxtaar Tine di ko ñaanal yàlla gudd fan lool te wér yàgg si sunu kanam ak mboolem ñi nga xam ne rek yàlla jox na leen cër ci kilifa yi ci biir dëkk bi ak tuut tànk bi fi gën a ndaw ak gan ñu tëdd ñi nga xam ne bàyyeeko nañ ci ay gox yu fasoo te jimmi Masaalikul Jinaan rek tax waaye yal na leen barke bi topp Masaalikul Jinaan mooy soobu ajjana loolu lay firi yal nañ ci bokk muy ñi def seen ñàq ci bés mi ak ñi fi teew waaye di béral nuyoo ki nga xam ne mooy Sëñ Abdullahi Yaqin Mbakke mi nga xam ne itam wax dëgg sunu wëllëre la man na noo ne sax ci daayira Masaalikul Jinaan la bokk da cee bokk kon doonatu ci gan ak beneen gan boo xam ne it mu ngi fi di sunu sëriñ Daawuda Puy xam ne dikk na fi léegi waaye di béral nuyoo daayira ji nga xam ne moom la daayira Masaalikul Jinaan dippe bés bi di daayira Matlabul Fawzayni bu Tuuba Sangan jéego yi rafet na mobilisation bi rafet na bég nañ ci lool ñetti nit buñ ñëwoon rek doy na ndax xam nañ Sangan fam ne ak li ngeen daj yoon wu naqari bi ba yegg si fii nga xam ne def ngeen ay juhuud pour mën a yegg fii yu métti sax ngeen teew ay góor ak jigéen ndaxam teewu leen ngir Ibrahima Tine wala ki nga xam ne mooy Baye Jib Sarr mi nga xam ne moo waroon sànni kado yi xëy na daane ci ngant waaye da ngeen teew ngir jëmi Sëñ Tuubaa doo leen ay ndaw man lañ leen tuddi ay tuut tànk waa ndax se ak ndaw
ak gone du daw du utali lu baax mën na faa ne nag waaye da ko dul xam waaye kon ak tuut tànka bu yëkkatee tànkaam di ko teg fa ko Sëñ Tuubaa doon tege tuut tànka lañ koy tudde waaye duñ ko tudde gone loolu mooy lan xam lu baax di ko ut Touba Samel nag amal nañ leen ak cant joo xam ne ñoom ñëpp mag ak ndaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay ak jëmal gi nga xam ne jëmal ngeen ko bés bi amun teenug pay Serigne Touba mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal yal na leen fay yal na liy dem ba ci seeni sët yey mujjee gane àddina te dafay dem sax li tax moo di ne a Cheikh Mouhamadul Moustapha Salih yal na ko yàlla yokk taw feex dama amoon bés ziyaare ji ko maag ak yeni mbooloo quelques personnes biñ toogee mu ne ndaxam Sëñ Tuubaa day mag ñi nga xam ne ñoo tase woon ak moom maam ñoom la àndaloon ñu koy liggéeyal ñu ne waaw mu ne balaa doon defar kenn ci ñoom Sëñ Tuubaa day commencé ci sa sët ba mujjee gane àddina fa lay defare di defar di ñëw di defar di ñëw ba yow mi nga xam ne yaa sës ci moom yaay mujjee defaru kon loolu moo tax ma ne leen seen sët ya sax li ngeen di dox dañ ciy des kon ñëw ngeen ci li mat a ñëw jàpp ngeen ci li mat a jàpp muy Sëñ Tuubaa lam ñu waxoon it nañu doy sik ñu jox waa Touba Sangan kaddu gi ñu jàllale ñu doog a def li ñuy def jërëjëf astaghfirullah al-azim wa atuub ilayhi min zawaahirin wa min xuyuub astaghfirullah al-azim wa atuub ilayhi min zawaahirin wa min xuyuub sa'altu bihaqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manaaqib مع القبائل ومن دمائر غافر لي في كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما غبني الخدمة وزدني علما وأملا وأدبا وفهما ربي لسل القلوب النافية وجعل حياتي من سقايم ثانية يسر لي الأسى يا غير من كتبت الغاملة لجمع جميع ما تبارك اللدى هدي من الخير والتوفيق لدى ليق لدى ربي بكن وتزم كلمي ربي يا أكرم في تلاوة خيرا كثيرا منك والقلاوة بارك اللهم بالغيادي وجل فؤادي ودنا الآيادي هب لي قولي بشركم لما يتوب ولي سواقر بالمعنى سانا إلاقي بالمناجات وأبدا أنا يدي هاتي دلالي الخلماء والأولياء من لا يزال قوتي وقولي حسيدتي بار زائد الكرام ولي تقول أبدا خير المرام هديتي موجلة كل الملك أنا مناسيا وأسأل الملك ما تواجه النسار له هي بلا إله إلا له نفاقني من لم يكن بولدي ولا بولدي فتابا خلدي على الذي ولد خير ولدي وأيرادي بخير بلدي بآله وسبي والومدي صلاة الخرج المسيم سمني جرى جفتي برنت با خادم رسول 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 جرى جفتي خادم رسول جرى مامان سيق تكواي جرى جفتي خادم رسول جرى مامان سيق إبراهيم جرى جفتي خادم رسول جرى مامان سيق إبراهيم جرى جفتي جرى مامان سيق جرى
Hadim Rasul يوم القيامة يا رب هادم رسول يا رجوع يوم القيامة يا رب جار جباد هادم جار نماز jërëjëf adee Sëñ Tuubaa yal na ñëpp am jàmm yal na ñu dégg Sëñ Tuubaa di gis Sëñ Tuubaa di yegg Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa yëg-yëg la sëñ bi li nga wax de daa am solo lool mooy suñuy wax jamono ngi ñëw ab dañoo ak si jamono jooju deen rootee ci man sottee ci man xam nga Sëñ Tuubaa foofu xasida yi la wax mu ne fu ngeen di rootee du jeex fu ngeen di sot di jeex xasida yi du mës a jeex loo jàng xasida boo gënee tuuti nga gis sa morom mu yor xasida boo xam ne mosoo koo gis Sëñ Tuubaa lu mu bind nekkul 7 tonnes 500 de li ñu gis loola waaye Sëñ Tuubaa lu mu bind ba sànni ko ci asamaan si malaaka yi di ko jàng moo ëpp li Sëñ Tuubaa gis moo ëpp ni gars yi di gis deen rootee ci man mooy dañ rootee ci xasida yi di jàng xasida yi di sotti Sëñ Tuubaa ci xasida yi xasida yi du jeex Sëñ Tuubaa du fees loolu Sëñ Tuubaa di wax nañu waxtaan nit Sëñ Tuubaa borom Touba waxtaane borom Touba ak waxtaane Serigne Touba bokkul Serigne Touba bi waxtaane ak moom day waxtaane ñoom ci catégorie fu nit yi toll mais borom Touba bi waxtaane ak moom mooy dëgg Serigne Touba waxtaane Serigne Touba ak waxtaane borom Touba bokkul. may jégalu baax a baax. jërëjëfati sëñ bi njàng mi am na solo soññee am na solo lool yàlla na la yàlla fay bi jaay sey nawoon bisimilah kon ñu jox jawrin daayira ji rek mu sànni ci cadeau ñu weer liggéey. bu baax a baax di yëkkati kaddo mbégte kaddo cante kaddo kontaante boo xamante ne waa Matlabul Fawzayni am nañ ko ci waa Masaalikul Jinaan yaakaar naa lii nga xamante ne waa Masaalikul Jinaan def nañ ko waa Matlabul Fawzayni ñoo ko waroon def ndax képp koo xamante ne tudde na la doom yow mi ñu tudde doom bi yaa war a sant am yow borom doom bi yaa war a sant yaakaar naa yow mi nga xamante ni yow lañ tudde doom bi yaa war a sant kon ñoom dañoo baax rek am taalibe rek di ñu sant waaye ñoom ñun ñoo leen di war di sant ndax yéene bi rëy na lool yéene bi fuñ ko xayma mooy yëkkati ñu dugal ñu àjjana foofu la toll ci ñun yéene boobu lañu am ci ñun ndax bésu journée xasida ale Sëñ Tuubaa wax ci xasida yi ci tiyaabo ci lu baax nga xamante ne kawe na doomu aadama bés boobu képp koo xamante ne taxawal na ko ne bés boobu maa la ko tudde fii ba yawmal qiyaam bés bii waa Matlabul Fawzayni ñoo koy moom amatul changement loolu dana gënu ko ci kanam suñu borom te bés bii fii ba yawmal qiyaam li suñu borom di wax naan yawma izin tuhaddisu axbaaraha bés bii yawmal qiyaam dina feeñ ñun ñii toog fii di waxtaan lépp dina feeñ yaakaar naa bés boobu de dinañ kontaan lool ci bés bi. kon waa Matlabul Fawzayni waa Masaalikul Jinaan joxuñu bés boo xamante ne ëllëg day gën ci kanam suñu borom ñu rus te am na ñoo xamante ne yéen saa ñu jox leen bés boo xamante ne doy na waar waaye bés bi ñëpp xam nañ képp koo xamante ne tudd nañ la ko de war nga ci am kontaante bu baax waaye na ngeen yëg ne kontaan nañ bu baax a baax a baax bég nañ bu baax a baax fépp koo xamante nit dina fa egg kontaante dina fa egg suñu kontaante egg na foofu loolu ñu leen ko seede bu baax jawriñ suñu sëriñ daa am mbégte lool bu ne maa sax jëlal kaddu bi ndax loo xamante ne yéeneem bi mën na koo fesal ci bés bi waaye nag innamal a'maalu binniyaat wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa di ziar bu baax suñu jawriñ suñu sëriñ suñu moodu yaakaar naa lu mu def rek doyoon na ci bés bi muy jawriñ ci waa Matlabul Fawzayni moo xam koo xamante ne Touba la jóge bés bi moo ko indi wallaahi al-aziim démb la ñëw ci guddi fanaan saameel xëy ci bés bi kon yaakaar naa loolu yëg-yëg la am na ci ñoo xamante ni ñoom ñii ñëpp Dakar lañ jóge am nañ ki ko mel ni sëñ Ousmane ak sëñ Ibrahima am nañ ci ñoo xamante ñu ngi ci ginnaaw Touba Mbakke
wallaahi bés bi moo leen indi kon ñooñu am nañ yëg-yëg ci bés bi bu baax a baax kon ñi la suñu borom taxaw leen tout tànka yi gis ngeen bu ñuy ñëw ci oto bi góor ñeeg jigéen yi sàngan ñëpp desul comme ni nga ko limee léegi ci dëkk yi nga xamante ne sori nañ lool waaye fu ne am na ñu fa do nga ñëw ci bés bi di woone ne am nañ ci kontaan am nañ ci mbégte xam naa dañu ñemale cadeau foofu rek ndax bis journée bi dafa xaat di wax naan kontaan nañ bégg nañ ci yéen yéen suñu borom kontaan ci yéen yéen suñu bëgg ci yéen képp koo xamante ne ñëw nga ci bés bi suñu borom defal la tawfeex aduna ak àllaaxira kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëfati al oustaz Mouhamad Mor waa kon boo ko defee Sëñ Baye Jib Sarr bëggoon nan mu yegg si fii ndax lii ñuy def xëy na ak jàpp rek la woon ci moom waaye moo ko waroon def am na yoo xam ne dañ koo bëgg a jàllale waaye ci loxoom la war a jaar ay yeneen kilifa lum gën a gaaw rek gën a baax ñu jéggalu mbokk yi bu baax a baax a baax ci xaar gi jërëjëf Oustaz Mor jërëjëf waa Sangane wax bu jógee ci xol rek lay tabe xam nañ fi Oustaz yi waxe bu baax xam nañ fi muy waxe bu baax waaye nag waa xoli saa meel moo gën a set ndax lii daa neex nga toog gis say set di def lii say doom di def lii nga xam ne tey yaa leen waroon di dàq di leen ñaax ci yàlla ñoom buñ dem toog ci bayaal bi yow di la ñaax ci yàlla lool ak ajjana la rek ci kaw suuf te loolu yéen ñu ko may nag yéen ñi teew daayira yi teew yëpp sant nañ leen gërëm nañ leen jërëjëf kon Baye Jib bisimilah. ok asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaare te di leen sargan di leen ñaanal jàmm adduna ak alaaxira xibaar yu sax dak te ànd ak wér barke te bari le bi jaay Xaadimu Rasuul yéen waa mbokk Sangane ñoo ngi leen di gërëm te di leen sant di leen ziyaare ci lu wér a wér a wér suñu xol sedd na guy lii lañ leen waajaloon jool leen ko addiya borom Touba lu ci nekk yëpp ak xiiwal yal na ko leen yàlla defal barke borom Touba sant nañ ñëpp Cheikh Ahmad Bamba noonu wali qaada ahbaban bi uskirul nuska sama borom mooma uutal omatal ma ay soppe ba ab murit ba dee ab naar wala ab labbe wala ab njaago wala lu mu doon ba dee ab taalu bi rek dañu mel ni ñoo bokk ndey ak baay dégg nga te loolu moom moo ñu dal ñun ñii ñëpp te ku la woo ci siñ bi nii daa mel ni di la jox paanu ndox ak saabu ak njàmpe ne la sangul boo setul yaa tilima sa bopp Cheikh Bamba lu ne ak lépp fépp mooma dafa doon duñ jëmee ci dañ dem ci jimu jamono boo xam ne maa yam la u maa yàq la u foo xool gis ma foo laal daj ma te loolu mooy lii sëñ Salim nag wax naa jox leen ma ndaw yi ma def ci li sëñ Bamba defoon ci mag yi kon ndaw yaa ngi nii moo ngoog sa ba Mbakke fu ñu muñ nekk rek mu ngi suñu biir nañ ko xam bu baax a baax te seera loolu gërëm nañ leen bu baax a baax jaageen jëfati alhamdulilahi rabbil alamin arikal na sëñ Abdou Pouy a ngoog guy ñëw waaw sëñ Abdou Pouy waaw kay jërëjëfati Pouy yàgg na koy fekke moom ndeysaan saa la bong la toog ci bank bi toog tala saloo ñu fay la rek jërëjëfati jaageen jëf suñu xool seet na guy jaageen jëf
waaw leen góor oustaz léegi wax moo di waxtaan bi la andi ak waaye waxtaan bi la jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullah nañ de nekkuñ ci dara lépp sunu borom la kon alhamdulilahi rabbil alamin nu ngi nuyu bu baax fay ziare al mudir Saas Abdullahi Mbaye Abdul Qadir Mbaye nu ngi koy nuyu bu baax ak asatis yi mu àndal yëpp waaw ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax gis nañ ñëpp ku lim juum wala yee xamatalam waaye di nuyuwaale bu baax suñu jëwriñ Jibli nga xam ne ñoom tam bokk na ci ñu nampatal ci mel ni ñoom ñëpp seen gannaaw la day di ziaraat Serigne Daouda Pouy moom mi nga xam ne sunu baay la sunu Serigne la moom miy door yegg si ak ñu àndal ñoom tam na leen di ziare bu baax a baax a baax waaye di ziare Oustaz Abdoulahi Tine moom tam na koy ziare bu baax di ziare mag yi dëkk bi yëpp ku lim juum daal wala yaa xamatan am wax naa ko lim imam lim chef de village day mën a yóbbaale ñëpp góor ñi ak jigéen ñi waaye mag ñi ak ndaw ñi waaye waa Matlabul Fawzayni bàyyeegul leen nag ndax li tax mooy kuréel gi jàngagut te waxtaan wi dañ koo dugaloon diggante couleur gi kuréel gi waaw nga xam ne waxtaan wi da di am lu am solo ndax buñ dajee ci jataay yu toll nii ñu ñëw ñun ñëpp ñu jàng dem rek day mel ni soñante gi day des donte njàng mi am na solo waaye buñ dajee war na bu dee benn xaraf sa mu am ki ñu ko fàttali ci sunu ba yoon sunu borom subhanahu wa taala muy Serigne Abdoulahi Yaqin Mbacké moom mi nga xam ne moom moo war a def waxtaan gi waa kay jërëjëf comme sunu yaay ñoom tam ñu wàññi buru bu baax soxna yi ndax mbir mi daa soxla ab teewlu bu baax te waxta waa ngi dem waaw waxta waa ngi dem te mbir mi daa yittewoo ab teewlu bu baax a baax a baax a baax kon conférence gi lañu war a jublu mu ñu ngi war a waxtaane nag melaw murid muy al muridiyya te yaakaar naa ñun ñi fi teew yëpp murid la ñuy wootewoo kon Serigne Abdoulahi Yaqin Mbacké war ñoo waxtaanal ci murid kon mat na teewlu kon ñun ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñu ànd ak déglu ak teewlu bu baax a baax a baax te xam ne li ñu fi indi di lu ndaw du rek bëgg a daje kon buñ ko bëggoon ku ne mën nga koo defe seen kër waaye li ñu fi daje tax a daje mooy diin ak lislaam kon ñu jublu ci waxtaan bi jox Serigne Abdoulahi Yaqin Mbacké moom mu def waxtaan bi asalaamaaleykum wa rahmatullah accident mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a mat te mooy nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñëw ci barab bu tedd bi comme niñ ko daan defe muy barab bu am solo barab bu miin lii ñu fiy def ñëw fi nag ngir feddali kóllëre goo xam ni yéenan ko façon ak ku ñuy wax Cheikh Ibrahim Gaye sunu borom dogal kóllëre gi di yaatu ba agsi ci ñun kon moom Cheikh Ibrahim ñu ngi koy sant bu baax ci yaatal googu mu yaatal kóllëre gi ba mu agsi ci ñun ñu ñëw fi nag ànd ak Serigne Souleymane Ndiaye mi nga xam ne ab jàngalekat la nekk ci Al Azhar bu Touba Toul
ak Serigne Ibrahima Diop mi nga xam ni mbooloo mi ñu bari miin nañ ko ndax barab yu baree bari yu may dem moom lay faral di àndal di leen jotal nuyoo soxna Saybata Haydara mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Abdoulahi Yaqin xam naa nuyoo bi ñu teg ko ci loxo al imam Serigne Daouda Pouy fe mu jottali ko mbooleem ñu nekk ci baas bi yëpp di nuyu mbooleem waa daaira Masalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu te di leen sant ci safoo gi waaye di leen sant it ci taxawaay bi ngeen taxaw ci jëmm ju xeebu ji di wax di leen sant it ci topp gi ngeen di topp xutba yi ni xutba ci ajjuma ju jot xam ne ajjuma ju jot jëwrin Serigne Modou mi dinañu ci soññu ñu tabbal ko lépp ngir yaatal liggéeyu islam bi bu ko defee comme ni ko mbokk yi waxee ñu indi woon tomb bu am solo ndax nit ki lu mu nekk daf ko war a xam gu wér ndax islaam ci boppam da di diiney xam du diiney làmbatu waaye da di diiney xamlu waaye du diiney xër moo tax nit ki lu muy def lu nekk rek war na cee am xam-xam bu wér a wér bu ko defee ku nekk xam na ni yoon wii ñu nekk sëriñ bi mi ngi ko tuddee almuridiya ñu xool nag ni jëmmi yoon wii di almuridiya mel na ni am na yu ko dëkk yu baree bari kon ginnaaw buñ ko xamle ak feeñu baat bi wax ni mu agsee ci sëriñ bi dana ñëw wax défi yi nga xam ni moo dëkk yoon wi te ñu war cee taxaw bu baax a baax a baax bu dee baatu murit ci làkku arab mooy almuridiya baat bi ñu ngi ko jëlee ci almurid murid nag buñ ko waxee ci làkku arab mooy ku jublu dara mooy koo xam ni dafa am bëgg ci dara moo xam la mu bëgg doon loo xam ni lu ñu gërëm la walla la mu jublu doon loo xam ni gërëmu ko waaye comme jublu na dara rekk ci làkkub arab kooka ab murid lañ koy tudde ca la mu jublu moo tax sunu borom di wax ci alquran ni minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira yéen am na ku ci bëgg àdduna nga xam ne lu nekk la ko àdduna di jaral ngir mu am àdduna jooju waaye wa minkum man yuridul axira am na ci ñoo xam ni nag alaaxira gee ñu jëm moom rekk lañu bëgg
kon loola day tegtale ni kon baatub murid mooy firi koo xam ni dafa namm dara. waaye bu fekkee ci niñ ko définiré ci al istilaax mooy nit koo xam ni dafa jublu sunu borom subhanahu wa taala dat koy jaare ci yoonu tasawuf daal di tënku ci loxoy sëriñ boo xam ni moo koy gindi di ko tarbiya di ko dimbali ngir mën a sellal jëmmam waaye ngir mën a laabal ab xolam ci caay-caayu biir yi. kon dëggi-dëggi murit ci ab xamle mooy koo xam ni def na nammeelam mu topp nammeelu sunu borom subhanahu wa taala. moom la sëriñ bi di wax ci am bindam ci bi muy melal murit ci bi mu koy xamle mu ni wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. mu ni melaw murit mooy day bàyyi la mu namm maam day bàyyi ay bëgg-bëgg boppam ngir lan ngir jublu sunu borom subhanahu wa taala. moo tax mu wax ba tey isil muridu la yuridu abada gayra ridar rahmani xaysu xasada. murid bi daal du bëgg lu dul ngërëmul yàlla ndax ngërëmul yàlla képp ku musa ñëw doon woote ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala ngërëmul yàlla nga doon sàkku. kon murit bi ci boppam wërta sàkku lu dul ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala. bu dee baatub almuridiya baat la boo xam ni mi ngi feeñ ci jamono yu sufiyanke yu njëkk ya comme ku mel ni al imam al hasan al basri moom ci sufiyanke yu mag yi la bokkoon. ci ay jamonoom ci la baatub muridiya boobu feeñoon ak ku ñuy wax al imam al junaydi nga xam ni ñu bari jànkat yu bari xam nañ ko ci ay téere yu bari yoo xam ni taalif na ko. kon moom al imam al hasan al basri ak al imam al junaydi ñooña leen toppoon ci seeni jamono ñooña lañu tudde woon ay murid. waaye baat bi mi ngi tàmbali di siiw ci jamono yi Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani ak ñi nga xam ni ñoo jamononte woon ak ñoom ku mel ni Cheikh Ahmad al Rafaa'i nga xam ni ci njiitul tarixa yi la bokkoon. baat bi mi ngi tàmbalee woon a siiw ci seeni jamono ñoom sëriñ soosa. waaye sëriñ bi ci boppam muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi ngi ko tàmbalee jote ci jamono ji nga xam ni jot na ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu tàmbalee feeñal woote bi mu doon woote moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. woote bi nag li ko taxoon a jóg mooy yeesal diinay islaam ak dundal sunnas
yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ci loolu ci la tàmbalee yar nit ñi ci himma nga xam ni nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko feeñu wax ko ni ko yaral gaa yi nga àndal ci himma waaye bu leen yar ci am njàng kese. himma nag mooy fexe ba sa daraja mën a yëkkatiku ba fa nitu yàlla yi àgg di def ak a dindi nga mañ faa àgg. waaye bi loolu amee ci la ko ñu bari wuy si ñoo xam ni ci daara yi Sëriñ Mor Anta Sali ci lañu nekkoon foofu ci Mbàkke Kajoor nga xam ni noonu ñu ko toppe woon bi mu wootee ci lañu gis ni baatub murit boobu définiroon nañ ko bu njëkk waaye sëriñ bi ci boppam bi mu wootee mandarga yëpp dafa daje ñu tuddee ñi ko topp ay murit ngir dëggu gi ñu dëggu woon waaye kawe yitte gi nga xam ni kawe woon nañu ko ak it teggin yi nga xam ni lamboo woon nañu ko moom ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Seyxul Xadim radiyallahu anhu. moom la Cheikh Mouhamad Basir di wax ni jamono jooju mi ngi tombeek mujjantalu jamonoy Lat Joor ak ku ñuy wax Samba Lawbe nga xam ni bu ñu gisee mbooloo mu baree bari topp jenn jëmmu mu di leen yar di leen sóob ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala dafa mel ni ci sëriñ bi lañ ko njëkk a gisee moom radiyallahu anhu. kon buñ doon xamle yoonu murit kon ci gàttal day doon yoon woo xam ni sëriñ bi ci boppam moo ko rëdd ngir dundal diine waaye ngir yeesal sunnas yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ni moom la sëriñ bi doon liggéeyal. moom la sëriñ bi wax ci yenn ci ay mbindam mu ni diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda allahi wa bihi nujaddidu. diine judul diine ji yonent bi woote woon te mooy al islaam diine judul diine jooju duñ ko nangu te diine jooju moom lañu fas yéenee yeesal te mooy diine yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ba tey moom la wax lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhu al-gharra wa inni ahmalu. ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci laa yéenee yeesal sunnas yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi nga xam ni sëriñ bi fekkoon na mu ràpp lool moom sëriñ bi mu yéene ngir yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir man koo yeesal moom tarixa boobu muy almuridiya. bu ko defee mu jamono ji ñu toog yoo xam ni réew yu wuute la yar ak ruux comme ni ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop mi nga xam ni dafa bokkoon ci kenn ci ñi jige woon sëriñ bi mu ni fa tariqatul jadida ibaratun an il ixlaas allazi huwa
xamu way xam yi te ci tariixa boobu ci la ñuy amee al wusul te mooy àgg ci sunu borom subhanahu wa taala nga xam ni nit ki bu ci tënkoo day mujj doon jaam boo xam ni jaam bu sell la jublu sunu borom subhanahu wa taala nga xam ni ay yëngatoom ak dalam ak ay jëfam ak lépp moo xam lu nëbbu wala lu feeñ lépp sunu borom subhanahu wa taala ci la koy teg nga xam ni yoon la woo xam ni xëy na tasaaroo gi mu tasaaroo moo tax léegi ñu bari jot ci yoon woowu nga xam ni ki xam li nga xam ni moo fonde yoon woowu léegi ak ki ko xamul daanaka ñooy yam ci biir yoon woowu nga xam ni képp ku jébbalu doon ab taalibe rek léegi da ngay bokk ci taalibe yi nga xam ni ñoo topp Seyxul Xadim radiyallahu anhu moom ci loola nag ci lañu gis ni am na ay défi yu dëkk yoon wi nag kenn ku nekk nag côté ba nga féete mooy say bokk te man ñii ñooy samay bokk ndax noo bokk wenn askan ñun ñëpp nag ay bokk la noo ngir innamal mu'minuuna ixwa waaye noo ngi sant bu baax tey gërëm waxtaan wi rafet na xam-xam bi sell na waaye ni nga réagir nag ci wàllu jàng ak jàngaloo dëgg foofu sax moo ma ci gën a neex ndax doon ab murit mën na nit ki sax mën naa góorgóor ndax ñun ñëpp ay murit lañu waaye murit bu xamul dafa doy waar lool kon li war a jiitu rek mooy xam-xam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ba muy wax daf ci masalik dafa ne fal tahlaman bi anna ilman wa amal huma wasilata sahadati ajal Sëriñ Tuubaa nee na ñaari jumtuwaay yii mooy jumtuwaay texe mooy tax nit ki dem duggaay yana yomb ko lool mooy xam-xam ak jëf li waral ñu jiital xam-xam teg ci jëf nag mooy la borom xam-xam boo ko ne al ilmu xabla al xawli wal amal xam-xam moo war a jiitu wax moo war a jiitu jëf bés boo waxee te xamoo wax nga erreur bés boo jëfee te xamoo jëf nga erreur te nit mënut a ñàkk a wax mënut a ñàkk a jëf comme yow mënoo ñàkk a wax mënoo ñàkk a jëf te boo waxee te xamoo wax erreur boo jëfee te xamoo jëf erreur waaw boo xamul yow fan nga jëm moo tax ñàkk a xam lu ko gën a doy waar amul li mu wax mooy soo xamut rek yow yaa ngi ci ak réer te ku réer ku ne fa ngay ginde koo ji wax na ko mooy sawara rek bëgguma cee tabbi sax ndax wax ci met na met goo xam ne lu ma ci commentaire rek day mel ni du manqué lu ñuy met te loolu alquran waxoon ci al yawma akmaltu lakum diinukum dama koy indi firndeele ko waxam ji wax ji daa met sik ba jarul wax dara kon Mbàkke nu ngi lay sant nu ngi lay gërëm di la ñaanal nga gudd fan loolu te weer suñu borom doli sa maqaama doli sa warsak ba doo soxlaal kenn dara ndax loolu dafa bokk ci cër yi gën a mag ci cër yàlla yi suñu borom jox la warsak woo xam ne doo soxlaal kenn dara dana tax a mën a gën a liggéeyal islam dina tax a mën a wax nit ñi dëgg waaye gis nga bés booy wax bëggal nit ñi dara walaay dina am loo fa bàyyi dina am loo war a wax te doo ko wax mukk bu la yàlla baaxee nag ba mu wóor la ne yow ñii ngay waxal soxlaa loo leen dara wallaay loo xam te bëgg leen ko wax di nga leen ko wax mun de suñu borom dimbal nañu ci loolu kon nag Mbàkke xam nañu ci yow dara du ma ne xam nañu la waaye xam nañu ci yow dara liggéey nga tubaatul liggéey bu rafet boo xam ne mën nañu koo seede nit nag fu muy nekk te du fa jóg amul fenn waxuma sax waaye liggéey bi moo laaj loolu mooy liggéey fi ba tàng nga déplacé wu dem liggéey nit yàlla yi sax dañ daan def réew la wala ñu def hijra liggéey fi ba tàng nga gëlaay dem liggéey feneen loolu naka dal loolu les waaye liggéey ba kenn du ko fàtte sunu njaboot di ci jaar ñaara ngi nii ñoo xam ne ci la ci sa loxo la njaay moo tax oustaz moo taala puy mi sama doom ak oustaz Ibrahima puy mi di sama doom kii mi ngi jàngale ba nooto kii mi ngi bañ sambaay gi ci tubaatul te ñoom ñëpp bi ngeen di suwaasur ci par la ñu fa tabbee da am la ñu am ba gën a seen i bac ba tey ñu ànd ci biir mbooloo mi di liggéeyal l'islam kon danañu firndeel loolu ne pour liggéeyal l'islam la ku liggéeyal l'islam la liggéey bu rafet dal na yàlla fayal nu la dara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
ñu ngi lay sant di la gërëm noo ngi nuyu waa daayira bi waaye ginnaaw bi nu nuyoo nag maggi dëkk bi nuyoo boobu nag nu jaarale ko ci borom dëkk bi teg ko ci loxoy al imam sëñ Maxtaar mi toog sëñ Maxtaar mi ay way juróom boobu kër gii ma jàkkaar lool foofu la ñu dëkk kër gii ma jàkkaar lool boobu ñoom ñii dëkk fii tey fii la ñu dëkk loolu ku fi du mag sa kumpa la ba nu xamee dëkk bi ak léegi ëpp na juróom fukki at ba nu ñëw ci dëkk bi ak léegi ëpp na juróom fukki at ndax booba ndaw la nu di ànd ak sunu waajur mu ñëw ci dëkk bi waaye kat jamono booba ak jamono bi nag wax dëgg yàlla wute na de booba day bu ñu lay wax ñi fer iji ci dëkk bi mën a jàngab lee tax ku la ne benn ñaar ñett du ne ñeent laa la wax doo ko am te ñaat waxuma la ay ndaw yu fer iji waaye ñaata certificat d'étude wala ñaata bakki arab moo fi am xam ngeen ne mbooloo la de ay borom yi xam-xam dëgg fi ne ci lu wóor kon sant leen yàlla seen borom te sant seen kilifa yi ndax kat jàngloowu leen seen bopp dañu leen a jàngloo bu dee ñuy jàng français dañu leen a jàngloo bu dee ñu jàng arabe dañu leen a jàngloo seeni waajur ñoo leen jàpp seeni loxo ba ngeen di tuuti yóbbu leen ci daara yi ñi war a gën jàngi kenn nag mënu cee moom sëñ Maxtaar mi ndax moom yàlla dafa dogal mu juddoo fii waaye dem ba Casamance fa la jàngi baayam jébbal ko mel na mbokkam soose mu daan ñëw fii ci dëkk bi di borom xam-xam mu gis ko ba doyloo ko génn ko yóbbu ko ba Casamance sëñ Maxtaar mi def na lu met fukki at ak na nga ba ñaar fukki at yoo xam ne ab tànkam jamut ngu jaan gi fi mu ne nii lu soosay wax rek mën na la ko wax lu mu xam ci àll bi la ko xam ba dellu soit ci dëkk ragal yàlla lool maandu lool di borom xam-xam fa tabaarakallaahu ci ndaw ci jàngi ba ñib si laa ko xame waaye Daawuda Ndew mi nga xam ne doom la ci moom kooku laa gën a xam moo jëkk ne premier imaamu jumaa ji jaar ci daara sama baay fekk na Daawuda nekk na fi jiite jumaa ji ba yàlla dogal ci lu ko at mi mu demee Makka daanaka at moom loo ca liggéey Oustaz Abdoulaye Tine mii wuutu ko fa moom baayam nekkoon ci taalibe yu mag kër gi moom it fa tabaarakallaa mu jàmbar lool xam-xam iteel ko lool ma nawe ko lool am ak taalibe lool am yar lool ami tegin lool ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi mënuma lim ñëpp waaye maa ngi leen di dénk na ngeen gën a góorgóorlu lu baax fi ngeen teg seen tànk fi foofu dong la lumière daal a ngi fi boo xam ne bii ku topp lumière bi di nga gën ci lëndëm gi ku topp lëndëm gi nag sori lumière bi moom demal ci lëndëm gi rek lëndëm gi moom dalal la ku dalal nag ku ne xam na ko cànkute moom xam nga ne fu ngay gindoo ji du neex kon nag góorgóorlu leen yéen ndaw ñi te gën a bennoo waaye nag gën a am respect ak cëral mag ñi ci dëkk bi man de bu ma juumut bi ma jëkk def conférence fii ak léegi ci ñaata at la war a toll ay at yu bari la de te yéen a ko sàkk woon ci man ba ñu def ko bi ay at mag ñu bare daan ngeen ci tànk bi ànd ak yéen ndaw ñi yow daayira Masaalikul Jinaan bii ba léegi benn ab daayira bi la kon nag maa ngi leen di dénk ana njiital daayira bi président daayira bi ndax daa gën waaw kon na ngeen gën a bayewaat xel mag ñi ànd ab ay ndaw mag baax na ca de gën a bayee xel ndaw yi borom xam-xam mooy gidd yi nga xam ne lu la reer ñu gindi la gën leen a bayee ñooñu xam-xam gën a bayee xel nag it seen waajur yi kenn ku ci ne na góorlu ba am ngërëmal waajuram te am respect ci mag ñi ci kër gi te lu ngeen di def ngeen di diisoo ak ñoom ca loola su ngeen ko defee du ngeen ko rëccu te xiir nag jigéen ñi nag ñu ànd ak yéen nag ndax yàlla lépp lu mu digal góor digal na ko jigéen ba mu des xare ak dem juma ak yi mel ñoom
kon nag maa ngi leen di ngeen gën a góorgóorlu lu baax di leen yëgal ne foofu leen caaxaanu leen yéen a ngi ci dëgg bu fekkoon ne da ngeen a bëgg lu doyadi conférence bi neneen lay demee kon keneen a fi ñëw wala ñeneen ay wax walif kii nga xam ne deret Cheikh Ahmad Bamba la kon nag nii ngeen def rek ni la yàlla na ko yàgg a taxawee dara ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi fi nekkoon omatoon l'islam bi ba ngeen jot ci yal nañ leen yàlla feyal yal nañ leen yàlla yërëm yal nañ leen yàlla gërëm dara ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñu baax a fi nekkoon ñoo xam ne ñoo taxee woon jàkka ji kilifa yi daan leen xiir ku mel ni sama baay daan wax mag naa leen ay foog leen jàng bu waxtu jotee te dem leen ci jàkka ji ngeen julli ba tey jii bu ñu la dee ñu bari day ci jàkka ji julli te ngeen fonk seen diini fonk seen ak taalibe bi seen diini nag mooy seen diggante ak seen borom bu leen fi doxale kenn nit ku ne sa diggante ak yàlla ab sëriñ xëju fa bàyyi xëju fa ndey xëju fa kenn xëju fa yow képp la ak yàlla te bu yomal xaame yow képp la koy yàllay laaj wa ma umiru illa li yahbudullah kenn xëju fa jàmm yàlla rek li ci des nag mooy sa taalibe bi mooy sa diggante ak sa sëriñ ki nga jox sa bopp muy sa wasila bàyyee ko sab teg ko bot te bàyyee ko sab nopp teg ko bot mooy nay sab royukaay lu mu ne ci lu baax nekkal ca loolu bàyyee ko nopp mooy lu mu la digal defal lu mu la tere baal wallahi bu yomal xiyaamee fu mu dekk bu geesoo gis waaye am sab sëriñ doo ko roy bàyyee woo ko nopp bu la digalee doo def bu la teree doo baax bu la wooxee doo wuyu bu laajee doo joxe nekk waaye ci lan nga nekk nag léegi loolu duñ ci dugg ndax boo demee ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ci aqsaamul muridiina ya nit murid yi ñeenti xaaj la am na ci boo xam ne bii wala iyaasu billaahi murid boo xam ne ba nga jëbloo daanaka fa nga yem rek yow jaamu woo yàlla déglu woo sab sëriñ moom daal nangoongu rek loolu dara jaru ko kon nag góorgóorlu leen noo ngi leen di sant di leen gërëm ndax waxtu wi xat na jóguma ngir wax len nag lu dul gën a daggi wa daayira bi gën a soñ wa daayira bi ci gën gee bennoo ndax kat bés bi ay jàng la woon xëy na jàng yi sax mi ngi am ba léegi wal ba tiku dikkaat nekkaat journée xasaayid waaye fonk leen yëpp te gën a xëcc mag ñi mag xam ngeen ne nun de doonatuñu gune ndax dëkk boo xam ne mën ngaa wax ne ba nga fay ñëw di ndaw ak léegi ëpp na juróom fukki at te dem nga daanaka sa juróom-ñaar fukki at teg na di dem kon xam ngeen ne dëkk bi xam naa ko kon ndem maa monta tayal ngeen ñëw ci tànt bi yelloon na sëñ Maxtaar mii toog foo geesu rek gis mag ñi mel ni moom ñu toog ci ngeen sagoo mag ñi muy seen malaanam sutura di diisoo ak mag ñi di jël seeni xalaat boole ko ak seen xam-xam ak seen jamono maa ngi gën a bég nag lool ci oustaz Ndiaye li mu wax ci wàllu xam-xam ak ni xam-xam yombe léegi ku xamatul dangaa bëgg ta xam waaye boo xawee nab na bi tuuti ba jaar ci seen loxo yi ñoom ñii ba ñu def ci yow lu ñu war a def nga dugg ci jamono bi internet bi xew nga sa portable waat naa ci ne loo bëgg a xam ci àddina mën nga koo xam man de bi ma ci jëkka yeemoo ci internet kii di sama doom laay waxal benn bés di wax ak moom ci xaswatu bi'ru saatil aalam mooy Seydina Aliyun radiyallahu anhu xare boobu moo doon xare te dem ci biir àll bi fekk fa benn ab teen ñu mar bëgg a root mënuñoo root am ko ne àll bii daal ab teen a ngi ci am keneen ko ne ab teen a ngi fa ay teen bi di ay jinne ci dëkk Seydina Aliyun ci ak njàmbaaram am ku mu yebal mbir ma miti lool mu amaat kenn ku mu yebal jinne yee jëflante ko moom mu miti lool te teen bi am na ndox ñu di ko def bañ ñu bari son Seydina Aliyun ne kon bàyyi leen ma demal sama bopp Seydina Aliyun ak jinne yi ba tabbi ci biir teen bi te kenn dugalu ko ci moo tax xawaari yàgg na fi de yàgg na fi de karaama yàgg na fi de xarbaax yàgg na fi de أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن الحمد لله مولى القوم الأبرار علوا به ممكن من كل أسرار mbokki jullit ñi
mbokki taalibe yi gannaaw ñu sant yàlla mi suñu borom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu moom mi nga xam ne moo ñu bind sàkk ñu bind ñu ci daaro dunya def ñu ay jaam sant ñu tere ñu ngi koy sant ci loolu baax julli ci ki nga xam ne mooy suñu xutwatul xasana di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jawriñu yàlla ci diine ji yeesal suñu njébal ci Cheikhana Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy ki doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba laq garatu xaadimu rasul la xaasa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayr rasul dana yeesal suñu taalibe yi ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ Serigne Touba ci këram fa tabarakallah ñu bokk ci ñi jàng ci ron ay satam di Serigne Amdi Yacine Fall moom Serif Hassan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ziar mboole nit kilifa yi nga xamante ne dañ fee teew tàmbale ci Serigne Abdoulaye Yaqin Mbacke mi nga xam ne fa tabarakallahu lim fi leeral dafa mel ni rek teewaayu Serigne Touba ci jëtaay gi matal na ko ndax mbindum Serigne Touba rek la fi wax ko ci jamono boo xam ne nag ak ci waxtu boo xam ne nag lu ñu xiif la lu ñu mar la ñu mare ko yi ci lamiñu gaa yu baax yi mel ni moom kon fa tabarakallahu moom ak Oustaz Ndiaye kaddu yi rafet na lool fa tabarakallahu di jaajëfal it al imam alhaaji Daouda Pouy moom Serigne Ibrahima Pouy ak mboolem njabooti Serigne Ibrahima Pouy fa tabarakallahu moom it ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay ndaw dañoo nekk ay ndaw miin ko ci wettu ci muy ànd ak suñu waajur ñu miin ko muy ànd ak suñu waajur di ànd ak moom ci loolu lañ ko miin ba fa tabarakallahu kilifa yi dëddu bay ñu fi ànd googu di gën a rafet lépp teg ci dégg moom it mu nekk nit koo xam ne ginnaaw gëm yàlla jaamu yàlla moo ko ñor ak xam-xam moo tax bi Sëriñ Abdoulahi Yaqin Mbàkke waxe rek laa xam ne ay kaddum ci loolu dootul bari ndax fa mu waxe rek foofu lay waxee ndax loolu ko ñor kon imam mu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal bu baax tey ñaan yàlla it nga yàgg koo teewe nga yàgg ñaan yàlla yàgg di nangu ñaan bi di jaajëfal it waa daayira Masaalikul Jinaan ci kaddu imam ñoom ñi nga xam ne daayira la goo xam ne bañ ko sakkee yàgg na lool ñu ngi dégg kilifa yi di ko nettali waaye Masaalikul Jinaan it mu nekk soobuwaayu ajjana sëriñ bi taalif ci téere bu yaa boo xam ne maa ngi doon dégg sëriñ Daouda Pouy mii ci ne saabaan gi muy wax ne Masaalikul Jinaan sama téere la waaye ñun ñëpp dañ ko war a def suñu téere ndax li ci sëñ bi wax surtout jamono jii lu mat a bàyyi xel la waaw lu mat a bàyyi xel la wax na biir nit ki wax bitam nga wax ci lu yaatoo yaatu fa tabarakallah kon di tàmbale ci sëriñ Ibrahima Tine ñëw ci sëriñ Seydina Omar Sung ak oustaz Modou Diallo mii toog fa tabarakallah ak mboolem soxna yëpp ñu ngi leen di sant bu baax sëriñ Abdoulahi Mbacke nag sëriñ Abdoul Ahad Mbacke dama yónni ay kaddo yoo xam ne it al imam bëgg naa koo jottale ba ma ko yónni nag mu ngi waxoon bayit bii ma tiim dafa waxoon ne boo leen dimee daal ne leen ca xasida gi Sëriñ Tuubaa tinke waskurullah fi ayamin maadudat siñ ba tàmbale ko ci wajjahtu wajhiya da qurbin min allahi bi jaahi ahmad da shawqin ila allahi mu ne dafa wax ci biir ne allahu akbaru mimma kuntu af'aluhu wa lastu akhsha wala arju siwa allahi mu teg ca ne dikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati
bil qalbi wal jismi wal aqlami lillahi mu yem foofu dama boo demee daal ne leen loolu mooy sama cant sama diggante ak sama borom mooy sama cant sama diggante ak ñoom loolu nag mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne yàlla daal moo gën a mag lépp loo xamante ne def naa ko yàllaa ko tiim gën ko mag waaye amul kenn ku may yaakaar amul kenn ku may ragal ku dul yàlla walastu axsha wala arjus wallah mu teg ca ne dikri wa shukri sama fàttaliku ak sama cant wa ridwaani ak sama ngërëm wa mahmadati ak sama cant ndax hamd moo gën a foor shukr bil qalbi wal jismi wal aqlami lillah muy cant ak xol ak cant ak yaram ak xalima lépp maa ngi koy jëme ci yàlla kon nag nee na mu ngi leen di sant bu baax amoon na yéen a teew fii waaye Serigne Moustapha Salih mi nga xam ne dafa wuyti boromam dañoo nekkoon ay xarit nekkoon ay sot nga xam ne moom ci li mu wax daana defar barab ba mu pare mu ñëw jébal ko Serigne Abdou ne ko loolu mën a ko jébal kon loolu kawewu na ci moom lool kon bu fi teewul it fa tabaarakallaahu xel maa ngi fi xol maa ngi fi te nee na it mu ngi leen di ñaanal bu baax ki ci tegi mooy Serigne Bachirou Mbacke moom Serigne Modou Mbacke moom Serigne Baara Xuray ja borom sàmm nee na it mu ngi yëkkati kadoy cant di ko jëme ci Masaalikul Jinaan ndax dañoo am gama gu ñuy def magal bu ñuy def 24 gii di ñëw mu demoon dem daan ko wàcc kon fa tabaarakallaahu loolu lañ doon yëkkati ci kado Serigne Abdou ak imam ak Serigne Bachir damaa dégg nag jawri yi wax ne dañoo jënd ay téere alquran jéeme ko ci daara ji loolu it dinaa ci yëkkati ay cadeau ci kanamu sëñ bi kanamu mbooloo mi Serigne Abdoul Qadir Mbaye nekk mudir ci école Al Azhar bi nga xam ne moo nekk ci Ngunjaan ak oustaz Mouhamadou Lamine Ndiaye ñun ñëpp ñu xam ko ci xamle xam-xam bu jafe bu raar ak mu ànd ak njambaat fan yi ci ginnaaw rek ñëw nañ di nemee ko daara yi nemee ko goo xamante ne fa tabarakallahu nemee ko goo am solo ci jëndi ay téere kaamil riwaaya xafsu ndax boobu la ñuy jàngale ñu indi leen fa waxtaan bu yaatu door a ñanalante suñu mbégte nag am nañ ko ci bu baax ndax lépp lu ñu mën a am alquran moo ñu ko gënal alquran moo ñu gënal ku mën a doon ak lu mën a doon ndax alquran dafa gën ba gën Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam alquran dafa gën ba gën Cheikhana Ahmadou Bamba alquran dafa gën ba gën xasaidu Cheikhana Ahmadou Bamba ndax alayhi salaatu wasalaam bañ ko laajee luy sa jikko maanaam ba ñu laajee Sayyidatuna Aïcha lan mooy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina xuluquhul quran jikko mooy alquran mii nañ ci mbindig Serigne Touba it mu doon wax ne rafaani alquranu rafan xafada man shaahu taqaddumi fan xafada ngir fu mu tegoon alquran moo tax alquran yëkkati ko kon la ko yëkkati moo ko gan ci biir loolu it alquran nekk sifatu min sifatillah nga xam ne du mbindeefu yàlla mu nekk melokaan ci melokaanu yàlla yi mu jege ñu lool nga xam ne mboolem matière xam-xam yi yëpp bu mujjul ci alquran baaxul kon nag fa tabarakallah bu ñu yëkkatee loolu jëme ko ci daaru taalim dana ci bëgg dana ci kontaan dana ñaan yàlla yi dong yi koy jànge yàlla na lépp luñ ci jàng yàlla nañ ko dëgg te mu ànd ak barke yéen ñi ko fa joxe it lépp luñ ci jàng ba kiroog muy ràpp dañu ci am tiyaaba tey suba rek maa ngi koy wax ci wàcc kaamil bi foofu laa koy tijjee na leen dañuy wàcc kaamil yu bari fàtte waqf nañuy def waqf nañuy jël dara jox ko islam fàtte ko nañuy jël dara jox ko islam fàtte tanub ciment la ñu tabaxe ko daara wala jàkk wala jima waqf la feeg mu nga foofu rek tiyaabo bi da lay fekk man ngaa def junniy tiyaabo léegi waaye junniy tiyaabo yooyu man ngaa saggan ba mu wàññeeku wala bakkaar yu ëpp
waaye wax fu moom feeg mu nga fa rek tiyaaba gi day continuer kon fa tabaarakallaahu ñu ngi ciy sant bu baax dañ nga ci jawriñ di ñaan yàlla it mu nangul ñu liggéey bi ak jaamu yàlla gi fa tabaarakallaahu bég nañ bu baax a baax ñu ngi sant bu baax li ci juum ci wax ji rek ñu ngi koy jéggalu bu baax lu ci jubit ñu ngi koy sant yàlla di sant Mouride Sow mi nga xam ne Modou Sow mi nga xam ne mooy jël image yi di ko tasaare ci barab yi nga xam ne mooy seetukaay yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. imam nag Serigne Daouda may ma jooy imam moom li may faral di wax ni fii Samel amuñu ay imam waaye benn imam la ñu am boo xam ne moo nekk suñu kanam ñu ngi ñaan yàlla it mu bañ ñoo xeeb ci dara waaye yal na yàlla bu mu def suñu xel ak suñu xol mu xeeb ci moom dara yal na it yàlla bu mu gisloo ñun ñii bu mu ñu gisloo suñuy jëf ak suñu xam ak suñu dayoo waaye nag nit ku oyof la miin nañ ko ci lool te yow miin nga ko ci waaye ku bëgg lu baax waaye koo xam ne xattalul njabootam ñun ñëpp xam nañ ci diini islam fii amul kenn koo xam ne di la fi xatal ku yaatal njaboot gi la kon ñu ngi koy ñaan yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wër fa tabarakallah loolu rek la ñu doon tënki anzur li zaatil qawli laa lil qaa'il fal haqqu maqbuulun wala min jaahil lu ma sa toogee ku mel kaamil boo xam ne ci riwaaya Warshu la ñu jébbal ko al imam Maxtaar Tine jël beneen kaamil boo xam ne it fa tabarakallahu mooy fanweeri xaaj yi xaaj bu ne la moo ñaari isib muy juróom-benn fukki isib ñu jébbal ko waa daara ji di waa daaru taalim suñu daara fa tabarakallah kaamil yi nag fa tabarakallahu daanaka mooy ñoom la ñu gën a utiliser woo sax la yeneen kaamil yi waaw ndax kaamil la goo xam ne danañ ci jàngal kaamil ki faatu danañ ci wàccal kaamil kuy dund danañ ci wàccal kaamil ngir nam leneen kon fa tabarakallahu mbooloo mépp ngeen ko jox te incha allah li ma wax woon Serigne Mbaye Tine Mbaye Mbéri jàmbaar ji fa tabarakallahu jàmbaar ji ba mu jëndee kaamil jox ko imam ne dee leen ci wàcc ay kaamil fa tabarakallah kaamil googu ba nu mu ràpp moom la ñuy wàcc la ca tegi al mudir bañ fi ñëwee indi kaamil gu mel nii Abdoul Khadir Mbaye actuellement moom la ñuy wàccee kaamil fa tabarakallah ndax bëgg nañu kenn ku ne la tax nga joxe ko rek ñu def ko ci kon fa tabarakallah ñu ngi ciy sant bu baax a baax yal na yàlla nangu te barkeelal guddal suñu fan wéral suñu cër ba lépp lu ñu nam ci diini islam yàlla jàppandal ko sëñ Abdoulahi Yaqin Mbàkke wax dëgg si yàlla jàmbaar la lool ni nga ko waxee waaye li mu fi wax dafa mel ni ñun ñëpp la ko waxal te it wax dëgg si yàlla am nañ ci leeru xol bu baax ndax li mu wax dugg na suñu xol bu baax a baax fa tabarakallah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu hamdi wa sukri liman kulli bihi sa عند سرسارة لا سمعي وردواني بلا سخط نسخة دلي من برلال رحمن أنصارا لله كل زيارتي فارخة دار الأوزارة زيارتي فارخة دار الأوزارة waa kay waaw dañuy sant bu baax a baax sunu sëriñ sunu baay Alxaaj Daawda Pouye di ko ñaanal sama borom gën a wéral cëram
ba lim nam na liggéeyal sunu borom gën koo kàttanal te yàlla ci ànd ak moom waaye di jaay Hare